alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ami internet bu association ànd taxawu ñu wéradi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte ak bànneex dellu siwaat ci dëkk bu sell bii di Diofior Diofior nag bu ñu ko tuddee rek xel day dem ci ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Sarr di handicapé bi nga xamante ni moom lañ ko tegoon jëf ju métti jooju nga xamante ni daloon na ko mu doon dund ay souffrance yu jéggi dayoo jabaram jaare woon fa xaru mu nekk ak doomam Aïcha ñuy dund situation bu méttee association ànd taxawu ñu wéradi social bi nag taxawaayam ci ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Sarr waxoon nañ ko nee nañ duñu noppi duñu tay duñu bàyyi fii ak Baye Abdou Sarr amul kër sunu teewaay bi fii tey demoon nañ Dakar doon rooti ji di def ay récolte de dons di collecter ay xéewal ngir jaami yàlla yi nga xamante ni ñoo nekk ca diwaanu bitim réew ak Sénégal ñu ñëw jàppale ñu ci ki nga xamante ni moom moo di Baye Abdou Sarr ba tax fi mu toll nii li nga xamante ni jot nañ koo récolter mi ngi toll ci 2 135 000 ñu fas yéenee dem nag bu ñu gasee fondement bi ànd nañoo ak maçon ngir ñu mën a jublu ci li nga xamante ni moom moo di tabax bi mu nekk lu am solo daañuy dem nag ci terrain bi su ko defee ñu daal di jënd lépp loo xam ne jëm na ci matériel li ngeen ñu tanee te mën ñu cee dooleel jàppale ci Baye Abdou Sarr ngir këram gi mën a yegg te yàlla rek tax ngir kër comme ni kër maman Pauline Ndiaye eggee noonu lañ bëggee kër Baye Abdou Sarr àgg te gëm naa ni ak yéen non kër gi dina yegg kon na ci ñëpp jàpp di leen yëgal ni it Baye Abdou Sarr mujj na jóge ci kër gi nga xamante ni fa la doon daj coono bu metti boobu noonu mu ngi fii ci buntu Diofior fi la luwee ñaari néeg waaye benn néeg bi borom kër gi da ko koo abal ni ko nekk fi temps bu la neexee benn néeg bi rek ngay fay lu toll ci 3 junni moom Baye Abdou Sarr ñu ànd ci liggéey bi ak ki nga xamante ni moom moo di Assane doy Baye Abdou Sarr lool mu doon tey taawam bu góor di jàpp ci liggéey bi nga xamante ni ñoom ñooy safoo baaxoo di ànd taxawu ñu wéradi TV ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy def egsi nañ fii nga xamante ni nag fi la Baye Abdou Sarr dëkk Baye Abdou Sarr xam ngeen ni ay jafe-jafe yu metti la doon dund ci kër gi nga xamante ni moom moo di kër baayam bi ko jur ci geñ ak boppam këram gi nga xamante ni fa la dëkkoon la nga xamante ni moom laa ko digaloon dafa mel ni Baye Abdou def na ko ndax munul dëkk ak ñoom ñu koy xeelu wala ñu koy cippatu wala ñu am yeneen dundin yoo xam ne ñu ngi koy dund ak moom loolee sabab Baye Abdou Sarr ñëw fii ci buntu dëkk bi luwe fi kër gi nañ ànd ci biir xool dundinu Baye Abdou Sarr fële ak dundinu Baye Abdou Sarr fii ñu egg ci kaw. nda taxaw wéré ñu ko wéradee li ngeen di def Sénégal gis na ko yéenay dimbale askan wi yéenay jàppale askan wi yal na leen yàlla buur bi fay yal na leen yàlla buur bi fay yéen ñi fekk ku feebar ngeen faj ko ba mu wër ba mu delluwaat ci activité kon daal amuñu seen fay dañu leen di bàyyeeg borom mbaar mu mag mi mu fay leen. comme niñ leen ko waxee woon dugg si nañ fi nga xamante ni moo di bërëbu Baye Abdou Sarr ñu gën ko xam ci Baye Abdou Ngaax fi nga xamante ni moom la dëkk fekk nañ fi tamit ay mbokk wala ay gan wala ay xam naa buñ duggee ci biir dinañ xam ñiñ fi fekk lan lañ bokk ak Baye Abdou Sarr. di ñaanal ñoom fa ñu nekk lépp lu ñu mën ren yal nañ ko mën déwén waaye Dakar Buzz itam jàmbaar ngeen macha allah tabaarikalla dimbale ngeen Abdou Sarr nag waaye na yokk muñ rek bu muñee yàlla da koy fekk fu mu toog chaque jour di ko dimbale man nag respecté naa Aïcha lool dama bëgg ku bëgg waajuram te di ko jege ndax man damaa ñàkk papa ñàkk yaay te ñu nekkoon sama wétal nekk sama sàkket boo xamante ne keroog ba ñu dañee laa ñàkk lu bari mais sant naa yàlla fii Abdou Sarr toog tey xëy na man amoon naa jafe-jafe bu gën a métti boobu mais dama gëm na rek dina mas a jeex te jeex na ndax ñi ma jàppale ba ma yegg si fii saa yu ma yeewoo maa ngi leen di sant te ku santul nit doo sant yàlla ñun dama gisoo fi ma toog ni sax maa ngi nelaw ndax dama sonn depuis lendemain Korité ba léegi maa ngi si tournée démb rek laa jóge Sorano Simon Sène invité woon ma demoon foofu mais buñ ma woowee dama leen ne maa leen di jiitu foofu dama jóge Sorano dugg Oreloute 4 heures du matin maa leen jiitu fii wax dëgg fa yàlla mu nekk lu ma jaral nag parce que nit ki sonn nga di ko dimbale loolu la yàlla bëgg boo xëyee ngay dimbale doomu aadama yow mi mën nga dimbale ko ndax soo ko dimbalewul keroog yow mal xiyaam dañ lay laaj yow sa alal ja nga amoon kan nga ci dimbale woon tey man yàlla suturaal na ma man su ma yeewoo damay xëy di maye suba ba jant so te lu ma maye yàlla joxaat ma ko ma yor ay taalibe yoo xamante ne suba gu ma yeewoo tegal leen ay bool ndax dama mosoon a sonn ñu di ma dimbale kon nag bi ma jekkoo
may dimbalewaat xale yooyu nga xamante ne ay taalibe la ñu yoruñu dara ma ciy sant sama borom bu baax di sant waa Dakar Buzz nag comme Abdou Sarr nag ndeysaan Sarr la sant sama jëkkër sant Sarr sama doom yi sant Sarr xam nga rek Sarr mu ñanga xandroga soɓo me waye Sarr mbundu kumba jam kangu njako ya alfa ñame are dange Dakar Buzz i an kegera Abdou Sarr Sarr mu ñanga xandroga soɓo me saynu hayo ko hona roga soɓo me ndawe ndef na français in we ngidma deno waye in we santa deno waye nukina fiya no pogume refe pertema nukina fiya no pogume refe pertema ndawa Dakar Buzz are dange deno hana farije ye fudu ma video la na Abdou Sarr jegam kedo ma xama waay nam beram ten ga am ka moj una dom da roga watnan Sarr o muñanga xan roga soɓo me Sarr mbundu kumba jam kangu njako ya alfa ñam isima ngolle mana roga hatu ye Sarr hedan roga wodando me taraf do me ay sababu waye fato mojo gorgolo nuki na jegna wajurum moju ne nuki na jegna wajurum moju ten nu fiyano na wajuro fe o feta feta nga xan roga raf do motene Sarr neke sa Sarr mbagun nande amba xalol ta njega yermande a njega keñam mosu i ngorne ref nan sa Sarr naga ngano laya xana mojo dom men nam seku bayi fat Sarr areta wastam yungan i mofanga i njetaya fatu ya i njekka ye jega ñaƴa fadide Sarr woswam adamak awa ande fap dene to kaga moju dom dar roga dona motene Sarr o muñanga Sarr xan roga raf dome yen anda takku liggéey anda taxawuñu wéradi anda taxawu wéradi ñu ku wéradi li ngeen di def Sénégal gis na ko yéenay dimbale askan wi yéenay jàppale askan wi yal na leen yàlla buur bi fay yal na leen yàlla buur bi fay yéen ñi fekk ku feebar ngeen faj ko ba mu wër ba mu delluwaat ci activité kon daal amuñu seen fay dañu leen di bàyyeeg borom mbaar mu mag mi mu fay leen. mu ñëw fekkee lii sax xam naa ne après moom tamit dina ci kii suñu xarit la waaye yow sëñ Niang ndimbal bi ñu indi dama koy tag sa loxo comme ça nga yeggalil ñu ko ci parce que lépp rek li ma wax léegi la ci yéen la commencé bu ñu leen fi fekkul woon tamit dinañ leen tudd kon alhamdulilah bi nga xam ni fekkante nañ fi yàlla daal lu baax rek lay def parce que action boo koy def te yàlla rek tax ni ko yàlla bëggee rek lay amee kon gis nga ko bi ñuy ñëw démb dama woo waa Diofior TV ma leen lii de bëggoon naa ngeen fekk ko xam nga li tax dama jàpp ne xëy na amul solo waaye dama bëgg mu nekk luy motiver ba nit ñi mën a xam ne lii bu dee 1000 francs sax soo ko joxee am na ci solo ñu ne ma malheureusement ñu ngi Sorano te xam naa ne góob ma ñu mën a ñëw avant gis nga ni yàlla defee kon ñëw ngeen léegi lii dañ koy compter téeméeri junni la yoo xam ne moom lañ koy dimbale incha allah loolu donc heureusement que comme yow ñëw ngeen ween waa Dakar Buzz yàlla def na ci yéen leen ko fekkee te yéen a ko lancé ñu yégale ko ci Abdou Sarr ngeen compter ko teg ko si loxoom ci turu li ñuy wax ino mbogun ci séeréer mooy ñoo ko bokk waaw loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ indi tey encore une fois di ñaanal Abdou rek waaw di jàpp ne lépp lu la yàlla teg rek mën nañ jàpp ne li gën ci yow la parce que mën nga feebar ay ati at nekk ci lal xëy na nit ñi jaaxle waaye su fekkee ne teg nga ko ci yàlla da ngay jàpp ne xëy na sax loo xam ne da lay préparer sa àllaaxira la te yëpp àllaaxira la parce que lii ñuy joxe ak li nga xam ne bi ñu déggee histoire bi li ko indi mooy problème d'argent mais xaalis mooy lan këyit la rek te benn waaye dafa ma mës a nettali ci lu xew ci bi ki ñuy wax ki Jili Mbay bi muy dëddu àddina nee na dafa def bi mu gaañoo dañu woo doom yi mu am doom bi taaw bi ñu woo ko ne ko yow comme yaay taaw yaay def daal li war lii ànd ak kii daal nee na mu génnee liyaas bëgg a joxe ñoo ne ko déet paa bi kii yëkkati jël 10 000 dem
jënd li muy jënd ñëw delloo ko 3500 mu ne ko lii lan la mu ne ko sa baay de lii la yóbbu xoolal loolu ak baay ji li mbay li mu amoon ci ay alal ak yooyu doomam boobu dégg naa ne léegi mun na la romb fii doo ko xàmmee parce que ci ay jàkka la nekk ci ay yooyu rek bëggul dara. ak donc sa àddina loolu la. ak saa vraiment jàll jërëjëf. sant nañ bu baax a baax. waa association Ayom Bëggul la tudd. Inom Bëggul wax dëgg yàlla ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci xéewal gi nga xamante ni ñoom andi nañ ko fii mu doon lu yaatu doon lu tolloog téeméeri junni xam naa ni dana mën ci bâtiment bi dara. waaye nag wax dëgg yàlla balaa ñuy wéyale li nga xamante ni moo di kaddu yi ki nga xamante ni tey bu ñu amee terrain yàlla nga ko jaarale ci loxoom mu def ko te yàlla rek tax def ko fi mu ko war a def ko ci anam bi mu ko war a defee su ko neexoon ñun tey dëkk ñu Diofior bu ñu ñëwee wax ko pour mu recevoir ñu donte ni bañ fa demee fekk ñu ko fa waaye assistance am bañ fa fekk taxawu nañu taxawaay bu am solo ñu génn suñu téléphone woo ko mu jël ñu ak disponibilité na tamit. bu woyof xamal ñu ni incha allah moom dina def lépp lu mu mën ngir ki nga xamante ni moom mooy Baye Abdou Sarr am terrain kon monsieur le maire ñu ngi koy sant di ko gërëm te it munul ñàkk a wax ci kàddu yi ndax dafa defal askanam li mu war a def damay wax ni lii mu def nii tey bu ko maire yi Sénégal yëpp doon def kon léegi situation yu wàññeeku lu tax nga am ñu maire yu bëree bëri liñ leen di xàmmee mooy dëj. am ko dee ci kër gi ci la ñuy ñëw assister mais kii gis ku sonn ku tumuranke tey ay ndawi dëkkam jóge ci beneen dëkk ñëw fekk si ko ci dëkkam su ko neexoon mu porté ñu lépp ak dal ak mbaax gu mat sëkk. monsieur le maire yow mi nga xamante ni yaa fi nekkal tey njiitu réewu Sénégal nekkal fi bépp autorité li ñu la jox nga di ci liggéeyal yàlla ba tax nga def jëf ji monsieur le maire kàddu gaa ngi noonu lan ngay wax ci jëf ji nga xamante ni an taxawu ñu wéré di ñu ngi koy wéyal ay ndaw di dem di taxawu ñi nga xamante ni mënuluñ seen bopp dara ànd ak assistance sociale bu AATGW social duñu bàyyi waa Dakar Buzz tey sama doom baay ba waroon naa fekke lii da ci am xol bu sedd lool ndax nee na Baye Abdou Sarr lu ko waay defal dafa mel ni man la ko defal monsieur le maire kàddu yaa ngi noonu. jërëjëf Dakar Buzz. ànd taxaw yu wéré di Pape Niang effectivement comme suma xarit Pape Biram nu mu ko waxee noonu la yéen alerte ngeen def alerte bi ngeen def nag ànd ak jamono parcourir le monde entier parce que fi ngeen ko def ci xarale yu bees yi loo def rek dafa mel ni adduna yëpp ñoo ko yëgandoo moo tax bi ngeen ko defee mu def comme ni nga ko waxee buzz presque ñu nekk Europe sax ñoo ñu njëkk a informé ci affaire bi donc effectivement lu baax la parce que yéen bu ngeen koy def lu baax rek ngeen ci jubluwul ku jubluwul lu baax nag soo ko defee lu baax lay jur action bu baax la nekkuloon lu xam ne day yàq parce que comme ni nga wax seen association mu tudd mooy taxawal ànd ak ñu wéradi xam ngeen ne balaa may ñëw sax ci action bi ngeen def mooy handicapé effectivement nit daf ko ku nekk mën na la dab moo tax ku nekk ci àdduna da nga war a jàppale handicapé yi de manière générale man ci commune Diofior wax dëgg yàlla mën naa wax ne association handicapé yi ñu njëkk a am ci département de Fatick Diofior bokk na ci parce que maire bi fi nekkoon di monsieur Mamadou Ndong mën naa wax depuis 2000 année 2000 yi la ñu créé association des handicapés même avant Abdou Sarr mi mos na nekk président mais je pense que mooy deuxième ou troisième président su ma juumu la Abdou mooy deuxième yow yaay deuxième voilà donc handicapés yi wax dëgg yàlla commune Diofior moom daf si mos a taxaw ñu am ci ay partenaires yu bëri au niveau de la mairie par exemple chaque année dañuy voter budget lu mu néew pour l'association des handicapés am nañ seen récépissé yëpp d'ailleurs ça yàlla def na xam nga
y a pas y a pas le hasard dooy def rek yàlla moom lu baax rek lay def parce que am nañu siège boo xam ne am nañ ko fii ba ñu ngi koy tabax actuellement tabax nañ ko sax mais yàlla dafa def y a des réflexions yoo xam ne dañ ko war a def donc kër gi ñu jox Abdou ak la maison des handicapés soriante wuñ mu ngi ci gannaaw tali bi rek donc te loolu buñ koy tabax lu mu néew mu ngi ci ay année 2010 yooyu la war rek yàgg na mais effectivement yégaluñ ko. voilà asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh comme association Ino Mbogun bi nga xamante ne mu ngi nekk di dimbale ci adduna bi waa Diofior bokk ci waa yeneen dëkk yi composé ko ba ci Afrique ba ci Europe ba ci diaspora bi daal nu ma ko mun a waxee ñoo indi tey seen ndimbal ndimbal bi nag kii naa ko parce que Souley bi ma wooyee démb sax ak fan yi passé yëpp day wax ne am na lu tuuti li nga xamante ne dajale nañ ko di ko xeeb nañ ko bu baax a baax ma ne ko bu leen ko xeeb parce que gis nga xeex ci boppam nit kii suy xeex ak ko ëpp doole itam ngay dëmpot wala ngay solob suuf sax ci sot la bokk gis naa li ngeen di def que man ci sama bopp wax dëgg Pape léegi nit ki su nekkee ci jafe-jafe soxla na soutien moral soxla na soutien physique soxla na soutien financier loolu nag mu ngi am wax dëgg kontaan naa ci lool sant ci yàlla bu baax a baax comme ni ko monsieur le maire waxee Diofior am na association handicapé lu ma ci doxul itam kii na parce que bureau sax mosu fe am bureau bi mu ngi commencé ci man mu ngi commencé le 19 novembre 2001 ci la ñu créé association des handicapés moteurs de Diofior maa nekk le président ba en 2016 la démissionné bàyyi association bi et ñeneen jël relais bi et ni ma ko waxee itam ma di ko sant moom monsieur le maire et di sant équipe municipale bi di sant population de Diofior mooy li may wax toujours et man nag mënuma parce que li may wax itam yàlla def ma koy laajaat mënuma ne Diofior ñëpp a ma sopp mënuma ko wax su ma ko waxee yàlla dumm ma ëllëg mais mënuma wax itam ne Diofior ñëpp a ma bañ déedéet kon mun na am ay dumma ëllëg voilà mais loolu yëpp dama ko teg ci loxol yàlla xam ne man sama bopp li may wax waxuma yàlla ne Abdou de moo am dégg waxuma leneen itam mais li may wax sax bu aduna daw si ci mu nekk lu nga xamante ne ñu ngi ma ciy dimbale ñaan naa yàlla su dee nekkuma ci dégg yàlla naa am duma ëllëg àllaaxira man Abdou su dee nag maa nekk ci dégg yàlla àndal ak man ma am baneex keroog àllaaxira lii laa wax incha allahu taala ak bamel bi ma toogee ñeme naa ci voilà su dee damaa tooñ ay nit looloo tax lii ma dal ma yàlla na dee nekk lu nga xamante ne mooy dox sama diggante ak safara allahuma amin yàlla nag defal loolu yaa ma gën a xam nit yi lu ñu wax ci man ci jikko bu bon wala leneen yaa ma gën a xam yow yàlla bi nga xamante ne yaa ma sak nekk bi nga xamante ne Abdou nekkagul di nekk boo nekkal Abdou keroog bi nga xamante ne Abdou dootul nekk itam yow yàlla yaa rabbi yaay continuer di nekk voilà loolu laa kii li ma gëm itam bamel su ma xam su dee dama fàtte li nga wax ci bamel yàlla boo gëmuma ko bamel danaa xëy bés nuyu si la bamel dana am bés ñëw yendul si na bamel itam dana am bés ñëw fanaan si na voilà ñaar loolu mun ta ñàkk dana am bés Abdou dootul nekk dana xëy ci bamel dana am bés Abdou dana xëy dana dem bés yendu ji bamel bés itam dana am Abdou dem fanaani bamel
man itam lépp lu ma def ci àdduna parce que lii wóolu la ma woote ay nit ñëw def seen alal su dee fenn la nag am na benn point bi nga xamante ne yokk naa ko ci wala ma wàññi ko ci itam duma ëllëg maa koy am man rek man Abdou parce que ñëw ngeen ba affaire bi siw na boo dem na ci adduna bi fu nekk ci adduna bi mais kontaan naa ci su nekkee ne waxuma lu nga xamante ne loolu moo ci nekk naa ci am ay duma ëllëg man rek yàlla yaa rabbi man Abdou su dee itam ne li ma wax dëgg la naa ci am mbégte àllaaxira mais ñi ma jàppale itam yal nañ ci am mbégte bu ma ci am ñi ma ci jàppale itam am mbégte bu ñuy tollu àllaaxira loolu laa ñaan yàlla kontaan na yéen ñii ñëw yëpp nag kii na parce que affaire bi dafa kii to toujours dafa am nu nga xamante ne dañu ne sooy continuer di nittale li nga xamante ne moo ñëw ak xeex rek toujours day bugg di indi xeex xam naa loolu itam mais li may wax association Ina Mbogun bi ak li may wax monsieur le maire ak li may wax Diofiorois yi ak Diofioroises yi ñu jigéen ñi ñi may wax ñi dëkk département Fatick ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi ñi may wax région de Fatick ñu may wax en conclusion république bi muy Sénégal bi nga xamante ne ñun ñoo ko bokk dafa nekk lu nga xamante ne ñu ne ku teb dal ci xal seetaan leen ko rek ngeen xam ne beneen teb des na léegi nag jóge nañu fu kii parce que yoranoon naa crédit mutuel demoon naa bu am problème mu kër fay naa crédit mutuel boo affaire bi kii na baat buum bi nekkoon sama baat ñu lonk ko deñ na bëgg nañoo xam ñaata nga ameeloon banque bi ak bi la nit ñi jàppalee li nga fay lépp ñaata la. banque bi ngeen ñëwee ci commencement weeru koor bi banque bi ñu ngi ma joxoon prêt wu 5 millions 5 millions yooyu intérêt bi nekkoon na 490 000 mais yàggaayu pay bi dem na boo waa crédit mutuel yokkoon nañ ci 331 000 331 000 soo ko boole ci 7 millions 490 et mun ngeen a def calcul bi ñu xam ne lii la Abdou jox waa crédit mutuel. demoon na sax boo nit yi wax ma ne bor bi am na assurance li nga xamante ne 331 000 bi bañ ko mu jaral la lu nekk nga fay 7 millions 490 000 yi parce que da ngaa nekk ci feebar te depuis 2001 boo tey yaa ngi liggéey ak banque bi to amu leen benn gàllankoor ñu di la jox ay millions nga di leen fay yow ci sa bopp bor bi am na assurance su la neexoon sax nga bañ ko fay ma ne ko bugguma yoral benn doomi adama xaalisam sax ma yóbbu ko ci bamel astuma lu nga xamante ne banque bi ay junni nit ñoo ko composé muy seen alal ñu yëkkati ko jox ko Abdou lekk ko yóbbu ko àllaaxira Abdou kañ kiwul loolu macha allah nag mention spéciale bi nga xamante ne waa Diofior jàpp na ci ADV social jàpp ci Dakar Buzz jàpp ci waa adduna bi yëpp jàpp ci ba ma génne ci ndégu sarax boobu voilà ma kontaan ci itam parce que wax dëgg man ci sama bopp damaa xam lu nekk ci liggéey te banque mutuelle comme bitik la voilà am na nu nga xamante ne soo ko jëlee ci bitik bi mu nekk bor bu nga xamante ne am na nu mu tollu nga ne du ma fay borom bitik bi yaa ngi lor borom bitik bi parce que borom bitik bi dootul mun a dem 7 millions itam su jógee ci banque bi ay 8 millions yu manqué tuuti mu nekkoon lu munoon a dem naax saay banque bi itam su demoon ba am fayit itam première ki nga xamante ne moo tax banque bi fayit man la woon man Abdou Sarr maa ko waroon a def mais ma sant yàlla nag nu ma ci génnee may ñaan yàlla Ina Mbogun nga xamante ne Abdou dafa teboon dal ci xal des na beneen teb su dee mun nañ ko te ci magaayu yàlla ak rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Sénégal bi ñu bokk nu ma ko mun a waxee parce que adduna bi yëpp ñoo ci kii si ñu defaat ndimbal bu ñu mun a def su dee yàlla jàppale na leen rek maa ngi ñaan itam yàlla gën leen a yokk monsieur le maire itam ma di ko wax ak conseil municipal am kii bi muy teb bi ma wax rek monsieur le maire joxe na kër mais kër gi dafa war a am ndox yéen a ngi war a taxaw pour tabax kër gi. waa ñu leeral foofu. monsieur le maire terrain la joxe. terrain la joxe wala kër la joxe. moom ci boppam terrain bi la joxe. waaw kay. voilà terrain bi monsieur le maire joxe terrain bi
association ADV social ak Dakar Buzz ñooy collaborer ak man sama appel ak seen appel pour ñu mun a jàppale Abdou Sarr pour Abdou Sarr ñu liggéeyal ko kër gi tabaxal ko miir ko mais man itam maay intervenir ci sama maire bopp muy Youssou Diom ak conseil municipal bi ak population Diofior kër gi dafa war a am ndox kër gi dafa war a am électricité loolu nag moom ci boppam itam ak équipe municipale am lépp lu nga xamante ne mun na ko ci moom itam na ko def ci kër gi rek mu xamante ne kër gi këru Abdou Sarr la ci zahir mais kër gi këru yàlla la ci baatin voilà parce que adduna yëpp xam nañu ne Abdou Sarr nekkul taxawaalukat nekkul ku nga xamante ne tapalekat la Abdou Sarr ñaxam la doon dundee boo lii dal ko kon nag foog naa ne ku jàppale kooku itam jàppale woo Abdou yàlla nga jàppale. ma di leen ñaan itam yéen ñëpp ndimbal ngeen def ko ci kër gi su ngeen ko defee ci kër gi ngeen def ko ci numéro ADV bi muy 190 77 67 foog naa noonu la de voilà numéro boobu maa ngi koy lancé itam première dame Marème Faye ngeen xam ne su ngeen seetaanee vidéo bi may def nii ngeen jàpp ci ngeen xam ne loolu rek moo mun a agalee affaire bi loxo bii ma tàllal nag comme ni ma koy waxee yomal xëyam bu nga xamante ne tàngooru jant ba nga bañ koy yëg mu nekk këru climatisé bu nga xamante ne yàlla def la koy delloo ci baatin foofu boo doo ci am doo am jafe-jafe ci bés boobu sa njaboot du am jafe-jafe ci bés boobu loolu maa ngi koy ñaan yàlla di ko ñaan ci rasulullah di ko ñaan ci mag yu baax yi nga xamante ne am nañ ko ci réew mi ma lancé appel yi itam xalif généraux yi yëpp bi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi ñi nga xamante ne ñoo jëkkoo ci Cheikh na Ahmadou Tidiane radiyallahu taala anhu ñi nga xamante ne ñoo jëkkoo ci Cheikh Abdou Qadir Jeylali ak Cheikh Sadibou Abi radiyallahu taala anhu maa ngi ñaan itam ci ñi nga xamante ne ñoo jokkee ci Baye Niass Seydi Hadj Malick Sy njabootu diine yi ci Sénégal yëpp ba ci église bi parce que mënuma fàtte église bi dafa def lu am solo ci mbir mi ay chrétiens yu bari woon nañ ma jox ma ay turu chrétien wane ne chrétien lañu mais def nañu seen contribution ci kii bi looloo tax maa ngi woo église bi mu def jàppale itam pour kër gi tàmbale nañu fondation bi tey ñu niñ ko commencé war a commencé ci bisimilah rahmaani rahim ñu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi ñaan yàlla bu yaakaaram tas te ni ñu amee yéene bi noonee lañ bëggee képp koo xamante ni doomu aadama nga kër gi bëgguñu ko tabax rek di ko dër dañu ko bëgg a karole bëgg a karole salle de bain bi bëgg a karole toilette yi bëgg cee def ay fleur bëgg cee def lépp lu jëm ci këru ku baax di am ndax moom mii la day suñ borom xañ na ko ab dox de waaye jox na ko ay tànk man Pape Niama ay tànkam te fépp foo xamante ne su ma fa tegee sama tànk ci ngërmande yàlla nit ñi dinañ ñu jàppale ci Baye Abdou Sarr ngir këram gii pare daañu ko def te yàlla rek tax kon daañu ànd ak maçon bi dem ci chantier bi dem ci magasin yi lépp lu jëm ci matériel bu jëm ci biir kër gi danañu ko jënd tey lépp loo xamante ni avance lay doon ci maçon bi bëgg nañ xéewal gii ñu yor bu ñu ko booleeg li Baye Abdou Sarr yi yor gëm naa ni bu kër gi rasé wul tamit la cay manqué du bari kon ñu ñëw ci deuxième souffle bi bu ñu demee ba egg ci li nga xamante ni moom moo di coulage bi daañu ñëwaat fii defaat vidéo tàllalaat jaami yàlla yi loxo ngir ñu teg ñu loxo ngir kër gi pare kër la goo xamante ni képp ku ci tàbbal saw ñaq billahi lazi laa ilaha illallah ëllëg yomal xiyaam doo ko rëcc bisum tiit la bisum njàqare la bisum ragal la te damay faral di wax naan ku jëm ci dëkk boo xamul loo fay fekk lépp loo dégg ni baax na fa war nga koo yóbbaale kon jël leen seeniw ñaq te yàlla rek tax def ko ci këru Baye Abdou Sarr dañuy yëkkati kàddu gi jox ko ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni mooy Adama Sène te ñëw bu mujj biñ fi ñëwoon Adama tuuroon na ay xéewal jooy na jooy yu metti tey ñu yëkkati xéewal gii fas yéene koo jënd matériel taxaw ci li nga xamante ni mooy liggéey bi Adama ana yan kàddu ngay rotal jëm ci Baye Abdou Sarr ak ñi nga xamante ne ñoo koy jàppale boobu ba léegi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci ànd taxaw ñi wéradi TV di santaat yàlla bu baax a baax
di wax nag ñëw bi ñu ñëw tey ji wute na ak ñëw bi ñu ñëwoon bele weesu di sant yàlla bu baax a baax di wax ne que ñi nga xamante ne jot nañoo tàbbal seen xewal fii nii ci liggéey yàlla bi ñu bëgg a dëgmal yàlla na ko suñu borom fulandi ñi nga xamante ne nag dugalaguñu seen xewal ñi leen di woo te yàlla rek tax te xamante ne fii nii ku ko ci def ko fu yàlla gërëm ñi leen di si woo ñëpp autorité yi bonne volonté yi képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre wala nga dégg kaw Baye Abdou Sarr te mu touché la ñu ngi lay ñaan bul xeeb bul yéem lépp lu bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi nuyu waa àdduna yépp di leen sant di leen gërëm di jaajëfal waa ànd taxawu ñu wëradi ak Dakar Buzz social tey jii nag ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax par rapport ak début bi biñ fi ñëwee fekk ñu fale ñu newoon fiñ nekk nii nag Big Si Goudy lañ fi toxu si benn néeg bi location la beneen bi dañ ñu ko abal parce que ñoom dañoo nekk comme def te yàlla rek a tax la ñoom tamit ñu bay ci seen wàll able benn néeg bi ñu leen di sant ñoom tamit di sant waa dëkk bi yépp di leen gërëm di sant ñi nekk Amérique États-Unis Canada fépp fu waay nekk daal ñu ngi lay sant di la gërëm di la woo si liggéey bi nga xamante nag AATGW social ñu ngi ko bëgg a tàmbale tey ji ñu ngi leen di woo ñeen ñépp ngeen ñëw jàppale ñu si te yàlla rek a tax lépp lu waay mën mu def ko si te jëm yàlla tax di woo kër diine yépp di woo église bi tamit di woo président de la république di woo soxnaam soosu Marème Faye Sall ak ñim fa nekkal yépp daal ñoom ñépp ñu ngi leen di woo ci liggéey bi alhamdulilah sant daal laa mën a wax ñoo ngi sant ñépp di leen woo ci liggéey bi ñu jàpp ci rek te yàlla tax ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim àggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin te mu ànd ak fekke ak tal mu ànd ak wér ju sax nag ndaxte wér ci la lépp xej yal na ñépp am wér yal na ñépp am wér yal na ñépp am wér ak wérle maa ngi koy ñaanal yan na ko yàlla delloo sagoom may ko wér tamit ndaxte du mu doon sama baay nag mais xam naa ne moom jàmbaar la saa yu ko yàlla delloo sagoom man na jaayantewaat ba di fajal ay nit sax seeni soxla wax rek Saro munyanga khandro gaso pombe wae Sara mbundu kumba jam kangu njako ya alfanyame are dange Dakar Buzz I an kegera Abdou Sare Saro munyanga khandro gaso pombe Sainu hayo ko honaro gaso pombe ndawe ndef na France inwe ngidma deno wae inwe santa deno wae nukina fia no pogumere fe pertema nukina fia no pogumere fe pertema ndawa Dakar Buzz are dange deno hana farije ye fudu ma video la na Abdou Sarr jegam kedo ma xama waay namberam ten ga am ka moj na dom da roga watnan sar o munyanga khan roga sobome Sara mbundu kumba jam kangu njako ya alfanyam isima ngolle mana roga hatu ye sar hedan roga wodan dome taraf dome ay sababu wae fato mojo gorgolo nuki na jegna wajurum mojune nuki na jegna wajurum mojuten nufiano na wajurofe o feta nga khan roga raf do motene sar neke sa sara mbagun nande amba halol
ta njega yermande a njega keñam mosu i ngor ne ref nan Sasar naga ngano laya xana moƴo ɗom meen nam seku bayi Fat Sarr a reta wastam yungan i mofanga i njetaya Fatou ya i njekka ye jega ñaƴa fadide Sara woswam adamak awa ande fap dene to kaga moƴu ɗom dar roga dona motene Sarr o muñanga Sarr xan roga raf dome yen anda takku liggéey anda taxawu ñu wéradi anda taxawu wéradi ñu ku wérade li ngeen di def Sénégal gis na ko yéenay dimbale askan wi yéenay jàppale askan wi yal na leen yàlla buur bi fay yal na leen yàlla buur bi fay yéen ñi fekk ku feebar ngeen faj ko ba mu wër ba mu delluwaat ci activité kon daal amuñu seen fay dañu leen di bàyyeeg borom mbaar mu mag mi mu fay leen. waaye Abdou di gërëm waa Diofior yëpp bon li may wax ci loolu rek mooy même bu amee ñoo xam ne peut-être am na bët bu ñu leen xoolee man li ma am habitude di wax mooy lépp loo gis rek da ngay xool lan moo waral objectif bi lan la man li ma ci soxal mooy objectif bi mooy lan mooy ñu dimbale koo xam ne am néew su doole la ñu fekk ko ci alalam. yàqal ko alalam donc ñu war koo dimbale lépp lu nekk ci ginnaaw man xooluma ko li ma intéressé mooy jàppale bi ñu ko war a jàppale comme yelloon na jàppale yaakaar naa ñëpp dañ ciy war a jàpp te malgré tout aussi gis naa ne waa Diofior yi association boo gis génération par génération ñëpp ñu ngi def seen participation barke démb biñ fi ñëwee maa ngi la doon wax ne am na ñoo xam ne ñu ngi cotiser te pareeguñu ñii laa doon wax parce que ñii man maay seen mag génération bii nii man maay seen mag man ñi ma bokkal génération ñëwoon nañ ñun waag bax donc kii déjà maak waajale ñoo àndoon andi suñu wareef te am na ñu bari ñoo xam ne aussi ñëw nañ Baye Abdou wax na ma ko ñoo xam ne andi nañ fi ay teraanga ma gis ne waa Diofior yi jeunesse bi d'une manière générale daal majorité bi daal li nekk ci xelu majorité bi daal lañ mun a jàpp lépp loo gis nag dina am ñu ci ànd ak ñu ci àndul mais li am solo mooy majorité jeunesse Diofior bi yëpp vraiment rafetlu nañ li ngeen def te ñu ngi ciy jàpp parce que buñ ko rafetluwul woon aussi duñ ci jàpp xëy na boo leen deful woon vidéo yi ngeen def du ñu yéeg situation bi Baye Abdou ne ko woon donc nañu yéegal ñu situation bi moo tax ñu mun ciy jàpp ñun ñëpp may remercier aussi monsieur le maire bi nga xam ne vraiment moo ma wax ne jege ko nga jàppale ko bon su ma ko yéegoon it mënoon naa ko def mais malgré tout aussi mu wax ma ko Baye Abdou aussi jël ma aussi vraiment def ma conseiller vraiment ma koy remercier ci loolu aussi moo tax à tout moment aussi à chaque fois dañuy déggante même su ma mënul a ñëw sax dañuy déggante régulièrement lépp lu mu bëgg a def rek mu woo ma ne ma loo ci xalaat est-ce que lii jar na maire di ko yëg wala jarul mu ko yëg est-ce que lii jaaraaf jar na mu ko yëg wala jarul mu ko yëg ñu waxtaan ci lépp lu ci war a ne aussi ma dox ko vraiment di ko remercier ci confiance bi di remercier aussi sénégalais yëpp ak ñi nekk bitim réew vraiment kontaan ci ñoom daal parce que lii presque li ci métti woon presque lépp jeex na déjà bor bi vraiment fay nañ ko te waa Sénégal ñoo ci jàpp donc mu des construction bi te ku ñëw ci chantier bi gis li fi ne rek vraiment xel war na mun a dal waaw situation bi mu nekkoon aussi ci fi mu logé woon ak nawet bi vraiment solution am na ci waa Diofior kese ñoo ci taxaw ñuy remercier ñoonu mooy borom appartement bi nga xam ne moo ko mettre à sa disposition muy Mama Teneng vraiment ñu koy gërëm di ko sant vraiment di ko ñaanal yàlla vraiment defal ko rétribution waaw delloo ko lu raw li mu ci def dëkkandoo yi aussi vraiment ñu war nañ leen gërëm parce que borom kër gi muy kii nu mu tati Pa Babou vraiment kër gi daf ko mettre à notre disposition teen bi aussi mu mettre ko à notre disposition vraiment war nañ ko gërëm parce que dëkkandoo la jàpp na ci vraiment di gërëm ñëpp daal waa Diofior daal kenn amul seen fay yal na yàlla daal yokku wër yokku warsaki yokku xiiwal yi voilà loolu rek laa amul li ma ciy wax Pape. alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi sant yàlla sunu borom di dellu di sant ami internet yi nga xamante ni ñoom la sunu borom tàggat seeni xol yu baax seeni xol yu laabir seeni xol yu rafet ñu am yërmande gu mat sëkk di ñu taxawu ci sunu kaay yi nga xamante ni daañu ko exposé ci réseaux sociaux yi ñu ciy jàppale te yàlla tax tey jii ñu dellu siwaat fii ci diwaanu Diofior damay wax ni ñëw bi ñu fi njëkkoon a ñëw ci Diofior ànd ak sunu collaborateur yooyu di Dakar Buzz rawatina Dakar Buzz social ànd ak sunu doom baay Fadel Niang
yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko biñ fi njëkkee ñëw kaddu yi ñu fi yëkkati ak message yi ñu fi lancé ak histoire ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Sarr yëngaloon na Diofior du ma ne yëngal na Diofior rek waaye yëngal na àdduna ndax waa Diofior mosu ñoo xalaat ni lu mel ni mi ngi dund ci biir dëkk bi taxoon na yenn xol yi jóg ñenn ñi mer ñenn ñi wax dëgg yàlla naqarlu ko ñenn ñi ñaawlu ko li nga xamante ni moom moo di saafara ndax tey ñun jeunes ñun ñi nga xamante ni ñooy ànd taxawu ñu Wéradi TV yàlla mi nga xamante ni moom moo tax ñun ñuy teew ci bërëb bi tey gis nañ waa dëkk bi seen taxawaay gis nañ jeunesse bi taxawaayam gis nañ maire bi taxawaayam tey kenn ku ci nekk mu ngi ut ñaqam di ñëw di ko jox Baye Abdou Sarr te fekke nañ ci lu bëree bëri association yaa ngi ñëw di ko jàppale ci kër gi yenn collectivités yi ñu ngi ñëw di ko jàppale ci kër gi ndaw yi nga xamante ni ñoo dëkk ci gox bi ñu ngi ñëw di ko jàppale ci kër gi te yemuñu rek ci indi seen xaalis jàpp ci dañoo ñëw ni fas yéene nañ bis bi ñuy gas fondement bi waa dëkk bi ñoom ñooy gas fondement bi duñ ci fay dara ñoom dinañ jàppale maçon bi ñu tabax kër gi mu nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla lu am solo la tey damay wax ni waa Diofior su fekkonte ni ñun dañoo yàq seen der tey ñoom setal nañ seen der ndax lan lañ setalee seen der bi ñu ñëwee ci suba imam bi ki mu yabal wax na fi ay kàddu yu rafet jeunesse bi ñëw waa mairie bi ñëw waa dëkk bi ñëw magi dëkk bi ñëw ñëpp boole tey seen i xel ak seen i xalaat ak seen yërmande nekk ci ginnaaw Baye Abdou Sarr ñu ni ñoom tey ñooy dooley Baye Abdou Sarr am na ci ñoo xamante ni biñ ñëwee 500 000 francs lañ jox Baye Abdou Sarr te man bi may ñëw di jógee Dakar di ñëw indi naa Baye Abdou Sarr 2 millions di gërëm maam Bathio Sow nekk fële ca diwaanu Allemagne ak waa groupe def te yàlla tax ñoom ñi nga xam ni jàppaleen nañ ki nga xam ne mooy Baye Abdou Sarr ñoom soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro ñoom duñ ci des benn yoon duñ ci des ginnaaw benn yoon waa Cincinnati Ohio ñoom ñëpp di ci jàpp bu baax kon yàlla mi nga xamante ni moo tax ngeen di def te yàlla rek tax yàlla moomu yàlla na leen sunu borom fay tey mën naa wax ni tout ce qui est matériel boo xamante ni jëm na ci tabaxum kër gi tey mën naa wax ni jënd nañ xaaj bi ngir lan kër gi yëkkatiku ngir Baye Abdou Sarr tey santaat yàlla sax la am ndax mujj naa jóge sax ci kër gi mu dëkkoon lépp rek ngir daw coow lépp rek ngir nekk si jàmm moom ak ki nga xamante ni moom moo di Aïssa Sarr di jaajëfal Aïssa Sarr bu baax di jaajëfal membre yi nga xamante ne ñoom la ñuy àndal sur le terrain ci jamono bu nekk ñoom Baye Paté Souma nekk ci cadrage vidéo yi lu ngeen gis mu rafet fi Baye Paté moo ko filmé di ñaan yàlla sunu borom rek yàlla nañu ko yàlla fayal di sant bu baax ki nga xam ne mooy Baye Wuri Ba di sant Samba Camara di sant Adama Sène di sant ki nga xam ne mooy Serigne Fallou Diouf di sant Baye Matar Faye di sant Baye Sewru Fall wax dëgg yàlla ñoom tamit ñu nekk ci mission di liggéeyal yàlla sunu borom ñu ngi ñaanaat yàlla di tàllalaat sunu borom loxo balaa nawet bii di teru yàlla nañu jox Baye Abdou Sarr caabi këram loolu la ñuy ñaan yàlla te it gis nañ ni ki nga xamante ni moom moo di Assane Thiam taxaw na ci taxawaay bu am solo tey képp ku nekk jeune war ngaa xool ci Assane Thiam ngir mën a roy ci moom ndax nekk na ndaw loo xamante ni nii xaalis yëkkatiwu ko intérêt personnel yëkkatiwu ko moom li ko yëkkati rek mooy waa Diofior na ndaw ñi nekk ci jàmm na ndaw ñi am jàmm na ndaw ñi dund seen ëllëg ngir liggéeyal yàlla ci seen bopp tey su leen neexoon ñoom tey ñu ni terrain bi duñ fi laal dara waaye ñoom seen bopp jeunes yi gis ngeen leen noonu ñu ngi nekk ci ranger les briques yi ñu ngi nekk ci waaj a gas fondement bi ñu ngi nekk ci waaj a teg li nga xamante ni moom mooy fondement bi mu nekk lu am solo. kon vraiment ñu ngi leen di sant di leen gërëm magi dëkk bi ñu ngi fi gis ngeen leen noonu ci ginnaaw ñu toog di encadrer Baye Abdou Sarr di waxtaan ak moom di xam ni li am na ba pare yàlla tuddoon ni dina am léegi le passé est passé lan lañ soxla le futur présent li ñu soxla rek mooy ci kanam na lépp rafet te gëm naa ni Baye Abdou Sarr li ci kanam lépp day rafet ak waa dëkk bi ak waa gox bi ak dëkk yi nga xamante ni moo wër fii waa diaspora bi waa Sénégal international ñëpp jooyloo Baye Abdou Sarr jooyloo ñëpp kon yal na yàlla gërëm yal na yàlla barkeel di wax ni sunu yaay ji nga xamante ne mooy soxna Baye Abdou Sarr sa tëdd yomal xiyam yal na àjjana di dëkkuwaayam ila yawmi diin vidéo bi nag def nañ ko
dégg ngeen ko Baye Abdou Sarr ci biir vidéo yi nee na lépp lu ma waay di dimbalee na ko jox ki nga xamante ni moo di Pape Niang numéro Pape Niang nag mooy tur boobu ngeen gis ci bande écran bi muy Cheikh Niang lu ci waay def daañu ko indi fi nga xamante ni moom moo ko tax a jóg te yàlla rek tax kon na si ñëpp jàpp na ci ñëpp dugal seen loxo te xamante ni àdduna bii lu fi waay am fi la koy wàcc ëllëg yomal xiyaam gënu jëm nag lu fa waay am du doy kon fexeel ba loo am nga fexe koo tabbal ci sa bàmmeel ngir sunu borom dencal la kër gu mag ëllëg yomal xiyaam te damay wax ni kërug Baye Abdou Sarr gii lu ci waay def mu bëri mu néew ëllëg sunu borom dina la ko fay ba nga yëg ni da ngaa taxaw woon benn jaamu yàlla te yàlla rek tax kon ñoo ngi sant association taxawu ñu wéradi ñoo ngi leen di yëgal bis bi nga xamante ni jël nañ ko jagleel ko Pape Niang nee nañ dañuy sargal Pape Niang ci liggéey bi nga xamante ni mi ngi ànd ak association bi di ko def kon damay wax ni sargaluñ Pape Niang waaye association taxawu ñu wéradi la ñuy sargal mu yemook samedi le 19 juin bii ñu nekk fële ca diwaanu Kër Massar ca terrain basket ba di ci woo képp kuy membre association taxawu ñu wéradi nañu ànd ñun la ñuy sargal ñun la ñuy siggil ndax dañoo nekk ay jeunes yoo xamante ni maanaam liggéey nañ ci réew mi loo xamante ni tey buñ fi jóge woon dafay des duñ fi jóge mukk ñu fàtte ko kon ñu ngi leen di sant di nda taxaw wéré ñu ko wéradee li ngeen di def Sénégal gis na ko yéen ay dimbale askan wi yéen ay jàppale askan wi yal na leen yàlla buur bi fay yal na leen yàlla buur bi fay yéen ñi fekk ku feebar ngeen faj ko ba mu wër ba mu delluwaat ci activité kon daal amuñu seen fay dañu leen di bàyyeeg borom mbaar mu mag mi mu fay leen